ne ko kër gu mag daa mënta ñàkk mag. macha allah nekkal ko fa mu doon jëwrinam moom ñoo kon mooy. waaye dañuy wax léegi-léegi wax sëñ Balla sëñ bi daana wax ne defar naa ko loolu nan la. waaw xam nañ leen ko mën a déggee ba xam ngir mën koo jariñoo bu baax a baax. defar de moom sëñ Gana. sunu borom de. gën gi mindeef. bi mu ko laataa wax defareel. da koo defar ba noppi. macha allah. muy yaa ayyuhal mudaththir. yooyu ngay gis. yaa ayyuhal muzammil. sax yaa ayyuhal muzammil. yooyu yëpp da ko doon wax defarol. ba mu defaroo ba noppi nag la ne ko yaa ayyuhal mudaththir mu wuyu ko ne ko xum fa ansir jógal defare. kon loolu fa la ne. ak ci boo dogee ci siiraat da ngay gis ne. sunu borom ndabam bala cee def dara loolu sëñ bi naan an taxliya. an taxliya loolu ñuy wax naan. wa annahu awsalahu bi taxliya bi taxliya. li rabbihi mubashiran bi taxliya. loolu da ciy am. ndax boo xoolee histoire yonent bi alayhi salaatu salaam ci xalimatu saadiya ne nañ jamono yi mu àndeek ña fa nekkoon ay tout tànk di sàmmi am na bis yàlla yebal ñaari malaaka ñor jëmmi nit ngir dindi mbooleem loo xam ne jikko yu doyadi la ci moom yonent bi kon boobu am na lu yàlla di def ci moom da koy laabal ba mu set mu soog a def ci moom mbir mi noonu tam sëriñ bi def noonu kon moom it sëñ Balla bi nga xamee ne ñëw na ci sëriñ bi defar ko ci diirum ñetti at yooyee ba xam nañ ne jamono sëriñ bi bu njëkk jot gi maye woon na yenn yi ba mu daan jàngalekat ku ñëw yegg si ci moom yooyu waaye dem na jamono njaarim xatoon na lool ba mujj na sax am mbedd lañ ko defal mu jaar nga xam ne day taxaw ci barrière bi rek tàllal ñaanal yu ngir xataay bi ba ci bari boo duggee ci irwaawu nadim da ngay gis sëñ Mouhamed Lamine Diop di ko nett bi mu demee ba doon xam ne jot gi mayatu ko taqoo gi te koo bëgg a defar da nga koy taqoo ndax taqoo ga mooy tax day rogalaat ci yow di mën a dem ca moom bi nga xamee ne kon kookee ñëw na ne ko damaa bëgg ku ma defar kat mu ne ko moom defar taqoo lay laaj te taqoo moom amatuma jotu def ko waaye da ngay seet ci fere yi koo xam ne defar naa ko nga taqoo moom kooko jógut seetali boppam sëñ bee tuddal boppam ne ko Balla Fally defar naa ko macha allah loolu la sëriñ Saalihu daa wax naan mag ñëpp la sëriñ bi defar waaye sëñ Balla ci am tawfeex ñu defar ko tudd ko macha allah tabaarkalla alhamdulilah waaw defar googa tam am na beneen boo xam ne lu bare ba dañ ko du seetlu jaalibatul maraaxib li ci sëriñ bi wax ku takkoo moom day mel ne takkoo nga ak sëriñ bi xam ne mu lay defar doo ko yëg te moom la ko sëriñ bi joxaat kon mu ngay dëgëral ne moom defar ko macha allah kon tabaarkalla jërëjëf sëriñ Khadim Dieng ibnu sëriñ Moustapha Dieng mi nga xam ne mooy xalifa bi waaye sëriñ Khadim waxtaan wi bokk yaa ngi koy dégg bu baax di ko bàyyi xel ci ànd noonu waaye dañuy wax sëñ Balla Fally ndax ñu ngi ci wàccaayu màggal gi nekk ci fan yu jëkk yi mu mel ni bu ñu teewee ci ëttub sëñ Balla Fally te baaxoo dégg màggal gi ak sëñ Balla nga xam ne histoire da koy nettali ñiy wax dañu koy tudd lu bëggoon a xam nag diggante sëñ Balla ak màggalu Tuubaa gi 18 safar. jërëjëf sëñ Gana laaj bu am solo lool te it bu soobee yàlla de dees na ci wax loo xam ne moom ku ko dindi da nga far bind baa nga dindi waxi mag alhamdulilah macha allah te version yu bari mën naa la ko ci jox bi ci njëkk mooy léegi tudd nga fi sëñ Thierno Diaw waaw ba juróom bi sëriñ Ahmadou Diop mu mel ne kon booba xissa bu njëkk ba bokk na ca bi ëpp ci luñ siiwee ñu ne sëñ bi mu ne sëñ Ahmadou Diop demal wool ma Baye Balla ba mu ko demee tam wala waxu ko wool ma ko sax da ko wax ne ko boo demee waxal ma ko ne ko bis bañ doon wut ci man ngir di ko màggal am nañu ko na ko wax fere yi macha allah sëñ Ahmadou Diaw Pakha xam nga mooy sultaanul arifin yeewu gi ndax bëgguta dem waxi sëñ bi yokk ko ci baa mu wàññi ci tax mu dem woo Baye Balla mu ñëw ñu ñëwaat toog sëriñ bi jaar fam jaaraatoon bañ génnee sëñ Ahmadou Diaw Pakha daa taxaw ne ko wax ma ko boo ma ko duma ko def mu ne ko dégg nga ko ñaari yoon yónni ne la ko nga ñëw woo ma mu waxaat nga dégg mu ne ko waaye yow la jox ndigalul waxal fere yi ñu def ko te man ci fere yi laa loolu duma ko def ba dañuy wax ne màggalam bi mujj moom sëñ Ahmadou Diaw Pakha xar ma mujj ba mu reyee juróom-ñeenti xar fukkeel ba da koo rey ne njëkkee na ko sëñ Balla macha allah loolu muy benn baneen bi ci des boo xam ne sëñ Mouhamadou Dieng mi moo koy nettali sànq rek léegi nettali na ko Baye Cheikh Fall Xattaaba xam nga sëriñ bi ci mujjam dañuy wax ne kër gu mag gi ci mujjam mag ñi doon boroomi kër ñu ci bari bu guddi xasaa jot da leen yeewi ñu dem ñi doon xawoon ay doon tut tànk te denc buñ soxla ñoom la daa fanaanoo ngir yenn yi bu ko soxlaa daam taal bu fa newoon buñu daan xam ñoom ñu koy ayloo ñoom bëkk ni yi mbattum njalabaan mi nee na Baye Cheikh Fall Xattaaba nee na boobu dañoo dajee njaarim mu ne ko sëñ Abdou laa doon seet boobu mooy xalifab sëñ Balla ne ko ngir bëgg koo wax nan ngeen demee màggal gi
mu ne ko waaye ndigam gisuma ko te rakkam nga yow mën naa la ko wax mu ne ko am na ci at moom de sëñ bu mag bi booba maa aaye woon ngir xam bu taal boobu ba faja mbattum jalabaan sëñ bi mu fëggee ci perum sàkket yi ne dana ana ku ne fii ma ne ko mën a Cheikh Fall Xattaaba mu ne ma demal wooye li ma sa baay bàll ma woo ko ne na mu ñëw sëriñ bi wax ko ndigal loolee nee na bàyyi Cheikh Fall Xattaaba loolu moom bàyyi Cheikh Fall Xattaaba ci sëñ bu mag bi la ko jël beneen bu wér bi ci des boo demee ci Cheikh Mouhamadul Bachir ci Minanul Baaxil Xadim da lay wax ne sëriñ bi am na ci màggal googu bi mu koy wax sëñ Balla da koo jox juróom benn téeméer daa jox sëñ Balla juróom benn téeméer ci xaalisi ngurdu ne ko jënd ci café ak suukar boo ci jëndee café ak suukar pour mu tàngal ko fere yi jëfandikoo ko joxaat ko beneen juróom benn téeméer ci xaalisi ngurdu ne ko mu wut ci ceeb ak ndawal ngir mu bernde nee na mu defee ko noonu waaye nee na ginnaaw bi sëriñ bi làqoo sëñ Balla moom digal loolee diir ba mu ko déggee ba 1940 bi mu wuyujee amut bu mu ko bàyyi noonu laaj bi mu fi jógee ay xalifaam waaye nee na loola laaj kon moom la Cheikh Mouhamadul Bachir wax waaye Cheikh Mouhamadul Bachir da caa teg ne nga firnde yu bari ndax mooy dane bis bi rek ginnaaw sëñ bu mag bi tuddee tuñ ko woon màggal gi dañ ko tuddee woon bisub sëñ Balla Faali bi loolu kon ñu war cee dégg ne kon benn taxawaayam bam ca taxawoon ba ca desit kon moom des gam desoon ca ndigal la kon day mel ne wéetoon na ca lool ca jamono jooje ndax mag ñëpp bàyyee nañ ko woon ba tuddi woon ko bisub sëñ Balla bi kon xëy na macha allah yëngu yéeg yi kon léegi la bari nii ngir nu mu tuddati bi bariwaay bi firnde ba tey itam dañoo xam ne màggal gi moom ki ci njëkk a defal boppam mooy sëriñ bi mooy njëkk a def alali boppam bu dee ci njabootam itam Cheikh Saliou Mbacké la moo ci njëkk a def booba ma ngi ca daara jooy jàng waaye képp koo xam ne doo sëñ bu mag bi doo njabootuk sëriñ bi sëriñ Balla ci njëkk a def xarmam ci njëkk a def moom la tuddi woon ku ñu wax sëñ Modou Jigal ci seex si xam ne dañuy wax ne sax ci l'histoire am nañu ne ginnaaw bi sëriñ bi làqoo mooy seex bi njëkk a fekk sëñ bi ndax dañuy wax ne diiru ñetti at lañ rawantee moom sëñ Balla dañoo doon dund sanri doomi bàjjal sëñ Balla yaroonam xar tuddee ko sëñ Modou Jigal bi mu demee ba bisum màggal gi ñëw xar moomee la rey ba mu koy rey da caa waxoon wax ju yéeme ndax dane woon màggal gi de ku ko fekkee ji dana xumb ndax Modou Jigal mi ma ciy rey daa xumb sëñ Modou Jigal ne ko neel xar mi kon loolu moom lu wér la moom tubaarkalla ko ca def donte am na yeneen version macha allah dañ ciy wax ci yoonam macha allah tubaarkalla loolu daal kon yuñ mën a jàpp ne yuñ mën a dëgërloo loolu nag am na lu ci am ndax buñ nettalee version yu bari yooyu am ku ne lii nu mën a demee usulul fiqh day jàngale li ñuy wax taarud ndax yonent bi alayhi salaatu salaam dañ daa wax ne ginnaaw bu ma saa julli geekat dana julli fukki rakka bu noppee teg ci shafa ak witar am riwaay bu ñëw ne bu ma saa julli gee dana julli juróom ñetti rakka teg ci shafa ak witar taarud ñoo ko jàngat ne mën naa ne bu sonnutaan day def fukki rakka teg ci shafa ak witar bu coono bi ëppee ci moom ba mu ne ko mu def juróom-ñett teg ci loolu kon version yu bari day wane ne sëriñ bi daa def kon màggal gi saa bu yegsee mu fàttaliwaat ko macha allah te mooy am nii nga gis ba tey 18 saa bu première safar jotee ku fi nekkal sëriñ Tuubaa tubaarkalla macha allah macha allah zakkir gi la ñuy def tubaarkalla tubaarkalla loolu mënees na ci taxawandi insha allah taala jërëjëf sëñ Xaadim kon mbokk yi nii déglu gis nañ ne leer na mooy sëñ bi sëñ Balla sëñ xam te nii nga ko nettalee nii ci sëñ Thierno noonu la ko sëñ Thierno waxe démb noonu la ko nettalee ba wax xar moom ci sëñ Balla Fall yi nga xam ne ci juróom-ñeenti xaram yooyu kon mbokk yi li ñu ci jublu rek mooy ginnaaw yoonu day yoonu gëstu ñu fexe ba di jël histoire yi di ko topp ci kër yi mu doon waaye kon xam naa bëggoon na bi ñuy suñu jeexantal mooy fan la wàccee ak kañ la wàcc ak fu ñu ko denc ak ay xalifaam bu ko defee mu door doon laaj bu mujj bi ñu door cee ñaan. sëñ Balla de ni ma la ko waxee rek bi nga xamee ne jot na ndigalul jógewaat ndogal ci sëriñ bi ñëw doon jëwrinu njaareem sëñ Modou nee na am na bis ma ne ko ndax daan na kon ba mu fa toogee ñëwaatu Daaru mu ne daan na fi ñëw de waaye li ëpp ay bis la fi am wër tund wi rek daal delluwaat fi ndigal la nga xam ne kon foofee la nekk ba wàcce fa guddi àjjuma booba sax kiñ ma waxoon ne moom la da am na comme léebu woon sax ci mag ñi ne ko woon bu subaa damaa bëgg ñu ànd ma siyaara ji ku baax ki Touba kooku moom ne ko mënumaa dem ndeke booba suñu Balla nga woon ne moom day xëy guy gis sin bi te guddi gi àjjuma kooku ba mu julleegee foofee lañ ko fekk mu làqoo fa ba tey boo demee fekk ko fa jaareem
bi mu làqoo tam Cheikh Mouhamadul Moustapha dañuy wax ne boobu mi ngi ko fekk Taif biñ ko waxeet moom sëñ Mouhamadul Moustapha dan am na ci ñenn ci mag ñi ci ñi ko jege ñenn ñi doon ko xelal ngir mu yónnee ngir ndegam fekku ko Touba mun leen bàyyi bàll kenn du ma ko taxawul ndax maa ngi soog a ñàkk bàyyi macha allah taxawu goo xam ne am na ci yoon wi loolu sëñ Moussa kay wax nag naan am na ci mbir yooyu làmmiñ du ko laal am na ci yooyu nag def na ko misaal kon bi sëñ bi jógee taxawagum taxaw sëñ Modou Moustapha moo tax sëriñ Modou Moustapha ne leen maa koy taxaw jël sama bopp jógee Taïf ñu indi ko Touba fii ci armée yi muy buy texe foofee la nekk sëriñ Mbàkke bi su taxaw ko wax ma juumut nga xam ne kon mi ngi Touba macha allah jógee ab xalifaam bu njëkk mooy sëriñ Abdou sëriñ Abdou Dieng xam ne moom siiw na lool moo ko njëkk a taxaw moo ko njëkk a toog ab jataayam sëñ Abdou moom kuñ ko tuddee sëñ Abdou nan la ñuy wax version yi nag bari na ci lool waaye sëriñ Moussa Ka moom cëslaay la cëslaay la donte nag taarix moom lay satit taarix kamakaan waaw cëslaay la boo dem ci marché ba martial Cheikh Balla am na ca way wu mu wax ne la am na ci at moom sëriñ bu mag bi daa wax sëñ daam Abdourahmane Lo ngir mu wëral ko fere yi di fa laaj ay fas ba mu demee nag ba agsi ci sëñ Balla sëñ Balla bég gi mu bég ci laaj goo ñu koy laaj ci jëm ci sëriñ bi fekk soxna Faati Njaay ndangur am tu tànk bég gi mu bég tax mu tuddee ko sëriñ ndaam Abdourahmane macha allah ba mu ko tuddee ne ñëwaat na ci sëriñ bi ne ko tey de damay jéggulu ndax damaa def loo xam ne def naa ko te laajuma ci ndigal ba noppi mooy tuddee gi ma tuddee sëñ Abdourahmane ñii doom te waxu laajuma la ko ci la ko sëriñ bi ne woon Abdourahmane loolu ku xamoon li ne ci tuddee ko doom da nga ko tuddee doom moo waral turandoom yu bari yi dégg nga kon loolu lañ ko tuddee waaye sëñ Abdou moom tam bi nga xamee ne ñëw na ne sëñ Balla diirub li mu fi nekk daa wax sëriñ Ahmadou Ndoumé ne ko man du man di tabax te Bamba di soxla maani xam ne defarutoon dara ndax nee na woon du tabax dara te sëñ mag bi di soxla dara xam daa fàggu woon ba képp ku sëñ mag bi yónni ci moom ne ko nangam la soxla boo ñëwee mu jox la loolu nga dem ba bi mu fi jógee liggéey bi nga fi fekk ci bari lu rëy li ci nekk sëñ Abdou ko fi def tabarkalla loolu moom la sëñ Abdou moom tam taxawee noona way juróom ma doon taxawee da koo sof rek ndax yoon moom amul lu ñu sof rek la moom lu way juróom ma daan def mu fexe ba yokk ko aaralaat fépp sanc yi daaraak yooyee di tarbiye noonee ñu ko daan defee rek moom noonee ca la nekkoon am sax loo xam ne xam naa fàtte woon naa ko léegi gàtti màggal yi ngir lu ciy firnde mooy am na ci at moom dañuy wax ne sëñ Balla ba mu ko jëlee ndogal di ko ñu di ko jiital ñi ko daan sàmm ngir indi ko ci sëñ mag bi sëñ bi daleen laaj fi ngeen jaar ñu ne ko yoonu Mirina Silla sëñ Mirina jaar noonee ci yoonu suuf woowee ne la sëñ mag bi moo leen wax ne leen saa bu at mi del seetee bu ngeen rombee foofee na ngeen jox sëñ Mirina ab gàttam loolaa tax ba fi ñu toll li ñuy waxee at mu jot sëñ Mirina jot ab gàttam macha allah at mu jot ab gàttam tabarkalla waaye bi nga xamee ne sëñ Abdou taxawaay na taxaw boobu ndegam waxtu bi dañu tënk moom itam bi mu fi nekkee ba ab liggéeyam yu baree bari am ci ndax màggal gi dañuy wax ne bi nga xamee ne sëñ Mouhamadul Fadal bëgg na koo kon loolu mooy wane na ñoom moom xamoon nañ ne foofee la mbir ma newoon macha allah bi nga xam ne sëñ Abdou kon nekk na fi ba nga xam ne nag suñ borom dogal li mu dogal ci moom sëñ Abdul Karim nekk fi sëñ Abdul Karim moomee moom lañ joxe woon fii ci daaru Rahman daaru Rahman googu ñu ko fa joxoon la ko sabab ba ko fa yóbbu woon xarum gàttum màggal gi ko fa yóbbu woon ndax booba dañuy wax ne sëñ Balla daa jébbal sëñ Modou Moustapha gàtt yi xëy na ñu am ko séddale loo ñoo sédd fàtte sëñ Abdou borom dër bi sëñ Abdou gis Baye Balla nag sëñ Balla nag di ko laaj ne ko sama wàll sëñ bi ne ko xam nga de nit de bu doon séddaleel boppam du fàtte waayam waaye koo séddaloo mu sédd waayam bàyyi sa waay tax nag mu ne ko waaye nag danaa la joxub gàtt lu gënub gàtt yàlla demee takk buum ci sëñ Abdou Karim baatam ñëw jébbal ko ne ko mooy sab gàtt sëñ Abdou ne ko woon nag danaa def ci moom itam lépp lu góor yàlla yi daa yanu di jakki-jakkeek moom ma def ko mu bokk ko du ko yàqal dara moom foofee la sëñ Abdou Karim foofee la nekkoon moom it mu taxawaay ci taxawaay bu rafet ba nga xam ne suñ borom ñëw naa ko dogalam itam Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nekk fi te dara wàññiku day yokk macha allah ndax tànki sëriñ bi moom nit ñi amut tànki gannaaw waaye taalibe yi koy jëmale kanam la tànk yooyu la ba tey day yokk rek alhamdulilah ku xamoon démb ñëwaat xam ne moom day yokk ndax ñoom kilifa yi moom ku ci nekk da ngaa am sa waar rek boo bàyyee ba saw sa àgg rek dangay bàyyi ka ca des ñëw sof loolu rek la kon loolu moom am jërëjëf Serigne Khadim jërëjëf bokk yi ni seetaan kon kaddu yu mujj yi ñu tàggoo kaddu yu mujj yi de xam naa jéggalu lay doon ak baalu xàq ndeysaan
ak dogal ngant nag képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu baa nga koy seetaan ne it dàquñu waxi kenn nit nag waaye li ñu wax it suñuy cëslaay lañ ko teg ci lu wér te it nangu nañ ne taarix moom wuute da ciy bari wuute gi nag li muy bari dàqonte wuute dëgg-dëgg moom ku dégg-dëgg xam ne dëgg la loolu am na ci li ñuy wax it jubluwuñ ci ngir ne dañuy wax ngir yëkkati diw baa yëkkati diw magi sëriñ bi moom na leen sëriñ bi def na leen ba noppi kenn mënatu leen a suufeel kenn mënatu leen a kawel doon nañ la ñu doon ba noppi lu ci mën di am daal kon ci kàddu yi ku ci dégg ak doyadi ba ak njuumte nañu ko jéggal te xam ne jaam yu matadi rek ñoo ko doon def te it bokk ci ñi ci gën a néew ci at gën cee sew àlliwa gën cee gàttali àlliwa xam nga àlliwa bu sewee gàtt moom mu def lu ndeysaan loolu moo ñu dal loolu nag làmmiñ ñu raatax nag bari wax gi tax ñu ñuy wax lu ci mën dem daal nañu ko jéggal rek macha allah loole daal kon la ñuy baaloo xàq ñëpp di jéggulu ñëpp rek di ñaan nag màggal gi ñu jëmit sëriñ bi defal ñu amiin jekkoo ko ñu jekku ko lool ñu ci jekko lépp itam lu ci tax yàlla nañu ko gërëmal moom amiin bëgg si Allah barkeb sëriñ Touba ñoo ngi baalu xàq ñëpp di jërëjëf bokk yi mi ngi noonu jataay bi ñu doon amal fii tey ci kër sëriñ Balla Fally Dieng ci teewaayu xalifaam sëriñ Modou Dieng yàlla na yàlla guddal fanam te wéral ko ak rakkam Cheikh Mamadou Mourtada ak mboolem njaboot gi tey jii ñu tànnoon sëriñ Xaadim mii nga xam ne doomi sëriñ bi la ku déglu waxtaan wi ni ma ko tegee ci xam-xam waaye indil ko nag ay addila yu leer waaye nekk waxtaan woo xam ne am cëslaay la lu dëgër a dëgër noonu ma ko waxee it nuy jataay yi li ñu ci jublu mooy bokk yi mën a jariñu mën a am yóbbal noo ngi sant bokk yi nu fekk sëriñ Mourtada Sylla moom it nekk kenn koo xam ne borom xam-xam la nekk ci kër gi waaye di koo xam ne taxawaay bu am solo la am sëriñ Abibou ñoom ñëpp noo ngi leen di jaajëfal sëñ Abibou Sall al oustaz sëñ Bàcc Sall ñoom it fi la leen fekk ci béréb bi sëñ Mouhamadou Sylla ñoom it di leen jaajëfal bu baax waaye sëñ Moustapha Cheikh Mouhamadou Moustapha al Bachir Dieng mii nga xam ne ci taxawaayam ak jàppandal gi nag wax dëgg yàlla ndax bi ñu amee yitte ci bëgg loolu maam it def na ci ay jéego yu yaatu ngir mën a sotti kon lii la leen seen télévision Lamfal andi loon incha allahu ci waxtaanu màggal gi wàccaay wi ngir bokk yi mën ko jëriñoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf mbokk yi seetaan nuñ ko waxee woon tey ñoo ngi waat dellu si nii niñ ko waxee woon ci biir bi ñu tàbbisee ci biir kër sëñ Balla Fally Dieng ñoo ngi jàkkaarloo kenn ci kër gi di Serigne Mourtada Sylla nekk borom xam-xam waaye Cheikh Mourtada dafa mel ni gàtt yi nga xam ne dañ koy dajale fii ci kër sëñ Balla Fally mi nga xam ne moom la Serigne bi joxoon ndigalul màggal gi am na ci slaay di bëggoon a xam sababu gàtt yi ak nan la demee ba agsi fii tey waaw kay jërëjëf sëñ Gana xam naa dañuy sofale suñu nuyoo ci seenum nuyoo niñ ko waxee léegi ci biir yaag sëñ Xaadim jotaay bi ngeen seqoon cosaanal gàtt yi mooy bis bi nga xamee ne sëriñ bi joxe na ndigalul ñu def berne ci bis bi jaarale woon ko ci sëñ Balla Fally Dieng bisub keroog ba léegi mën nañ ne kër gi dañ leen a xam ci wàccaayu bis bi ndigal loolu ci at mam amee at yi ca toppaat yëpp sëñ Balla day def lu mu bay ak lu mu liggéey di ko waajale bis bi waajal goo xam ne nii ay gàtt ay mat ak mboolem loo xam ne ni day ànd ci xeeti berne di ko def foofee ci njaareem nga xam ne am nañ diir bu yàgg boo xam ne sax day mel ne ndigalul màggal gi xawoon naa lu mel ne lu desee mel nañ ko bëggee woon ba mujj gi sax ñu daa wax naan màggalu sëñ Balla Fally ngir gàtt yu bari yi nga xam ne doon na ko berne ca njaareem di ko def noonu ni mu wàcceeb liggéey ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ki ko fi njëkk a wut di sëriñ Abdou Ndam Dieng moom it bi ko sëñ Fallou andee Touba li mu doon def mooy képp koo xam ne da ngaa aju ci kër gi ak ku mën a doon saw sas mooy nga indi ab gàtt boobu ngay gis nag mooy gàtt yi ngay gis nii nga xam ne ñi aju ci kër gi ñëpp ñoom ñoo ko fi indi lu jiitu màggal gi lañ koy dajale ku fi nekkal sëñ Touba ñuy indil ko loolu ca sëñ Abdou Dieng la tàmbalee yaakaar naa xisab sëñ Abdou Karim Dieng bi sëñ Xaadim wax na ko léegi noonu ñu ko doon defee nag ci xilaaf ak Cheikh Mahamadul Fadil bi mu jëlee màggal gi njaareem andi ko Touba ba tey nii ñuy waxee nii sëñ Abdou Karim Dieng moom nga xam ne addiyee la moom it addiyee màggal la woon bi mu toogee xalifa it noonu la doon doxale ba ci xilaaf ak Serigne Saleh nga xam ne ci la wàccub liggéey sëñ Abdou it bi yàlla defee sëñ Abdou Karim wàccub liggéey sëñ Mouhamadou Moustapha Dieng mii fi nekk muy sëñ Modou Dieng moom it noonu lay doxalee muy dajale gàtt yu bëree bëri fi ne gàtt yi ngay seen mooy gën a mag amaat nag geneen jëtt gu mag goo xam ne nii gàtt yu digg dóomu yi ak yu ndaw yi lañ fa dajale loolu boo doon xool jege na daanaka téeméer wala mu ëpp ko gàtt yi nga fi seen nag bu ñëwee suba la màggal wala bisu màggal boo ñëwee doo fekkaat benn amu ci benn gàtt boo xam ne nii ku aju ci kër gi dana ci mos waxuma la gu ñu rey ci kër waaye ku aju ci kër gi dana ci mos bu ñëwee suba la màggal nag ci la ñuy waajal nag ñun suñu màggalu bopp kon gàtt yi ngay seen fii yëpp ci waa kër sëñ Touba yi lay dem noonu ñu ko doon defee ca ndigal la nga xam ne ba ko sëñ Touba joxee ndigal la ba fi sëñ Abdou Dieng ni mu fi toogee sëñ Abdou Karim Dieng ba sëñ Moudou mi noonu lañ koy doxalee daanaka màggal gu jot nii lañ koy doxalee tey yàlla def na la tàmbalee sëñ Balla Fally Dieng ba ci moom mii fi toog at mu jot lim bi day gën a yokk
ndigal lii day mel ne luy yeesaatu ci taalibe yi waaw ba tey nii nga ko gisee nii boo fi ñëwaatoon déwén ak jàmm da ngay séenaat mu gën a yokkaat noonu la demee ni ñu koy waxee rek tànk Serigne Touba amul tànk ginnaaw waaye tànk kanam rek la am waaw suñu gànn ci tënk daal loolu la. jërëjëf mbokk yi kon loolu la ñu bëggoon a xam sabab be keslaay li mooy rek kon ndigal la. waaw kon ndigal loolee noonu mi ko doon dundale moo agsi ba léegi si. kon Cheikh Mouhamadou Mourtada noo ngi lay jaajëfal. waaw kay jërëjëf waa Lamp Fall ñi ngi lay sant ci taxawaay bi. jërëjëf wasalaamaaleykum.